أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit ni mbokki taalibe yi yéen ñi nga xamal yéen ñu baaxoo seetaan ci maanaam seen télévision CR Info ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziare di leen baalu àq te di leen baal àq di ñaan yàlla suñu borom mu boole ñu baal ñu ngi ñaanal Serigne Mountakha Bassirou suñu borom gën ko fa yàggal te yàlla yokku wér di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall tabaarakallahu bu ngeen ñu gisee ak suñu toogaay bee nag di ngeen xam ne toog nañu kilifa gu mag maanaam ci bis bu mag it kooku mooy kan mooy Cheikh Seydina Ali Ñing Mujahidul Akbar Tibbul Atba Samsu Diin Murid Saadix mu Serigne Cheikh Ndigal Sène ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te yàlla yokk ko wér waaye di ñaanal Serigne Cheikh Ndigal Sène yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te yàlla yokk ko ak wér mu mel ni ñu ngi fii tey Daaru Salaam Belki ci bis bu mag boo xamante ne ni moom la Cheikh Seydina Ali di def di ko teeroo sangam bu tedd ba di Serigne Cheikh Ndigal Sène tabaarakallahu tey nag mooy ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru koor dëppoog atum maanaam junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ba pare dëppoog ci maanaam 2021 maanaam le 7 mai 2021 kon sëñ bi tabaarakallahu ñu ngi lay nuyu baax te di la siyaare mu mel ni dafa am ay kàddu yoo xam ne moom nga bëggoon a jottali bokki taalibe yi waaye njëkk nga koy jottali rek ñu bëggoon la laaj bés bi lan moo ko waral. aouzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayyiduna muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman waaw bés bi sëñ Moustapha ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci rasulillah sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal sëñ Muntaqa Bachiru Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal sëñ Cheikh Jëm Fall xalif général di Baye Fall di ko ñaanal xalif généraux yu nekk Sénégal yëpp bàyyiwuñu benn kilifa ñëpp ñu ngi leen di siyaar di leen baalu àq te di leen baalu àq bés bi sëñ Moustapha cant la ak ndogu bés bi bés la boo xam ne sëriñ Cheikh Ndigal Sène suñu sang bu tedd bi moo ñu ko may moo ñëw fii ubbi suñu aw jàkka mooy jàkka ji nekk ci biir daara ji keroog bi mu ubbee jàkka ji ci weeru koor la woon fekk na daanaa ko yóbbu ndogu comme ni ko ñëpp di yóbboo ndogu booy départ ak fanweeri kaar di ko fekki waaye benn bés mu ubbi si jàkka ji ci weeru koor bi mu ubbee ba noppi mu jàkkaarloog penku bi mbooloom yëpp wér ko mu ne Seydina Aliou ma wuyu mu ne ma bésu tey bii dama laa bëgg a may loo xam ne mosuma koo may kenn te dootuma ko may kenn muy sa jagle mooy ñëpp dañ may indil ndogu waaye yow sa ndogu saa yu jotatee man may taal sama oto ànd ak sama njaboot gépp ñëw fekk si la nangul la sa ndogu loolu moo waral bés bi mu doon lu màgg ci ñun doon jagle ci ñun doon loo xam ne it li tax sëriñ bi def ko moom rek moo ko xam waaye ñun de yëguñu ne suñu pasteef moo tax loolu yëguñu ne suñu daraja moo tax loolu yëguñu ne suñu maqaama moo tax loolu yëguñu ne dañ koo jëfal lu ko kenn jëfalut moo tax mu defal ñu ko man daal dama jàpp ne rek ci yërmandeem ak mbaaxam ji moom la ñu defalee loolee ñu di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér loolu mooy sababu bés bi. jërëjëf Cheikh Seydina Ali Ñing kon xam nañ li nga xamante ne nii moom moo sabab bis bi mooy bu ñu déggee say kàddu daa nga yóbbu ndogu ni ko ñëpp di yóbboo ba yàlla dogal 2013 nga tabax fi am néegu yàlla mu dëppoog bisu àjjuma sëriñ bi ñëw ubbi si ko wax la ne bis ni ki tey dinaa la may loo xam mosuma koo may kenn te dootuma ko may kenn mooy bu ñaar fukki fan ak ñeent jotatee ci weeru koor dinaa tëj sama kër dinaa tëj daara ji ànd ak sama njaboot ñëw fekk si la maanaam yéen ndog yow ba ngoon jot nga jébbal ma sa ndogu ma faj sa aajo nga faj aajo yi ñi nga xam ne ñoo ñëw ci bis bi ñu delluwaat ba déwén mel na ni nag maanaam 2013 boobu ba tey maanaam ndog yi dajewu fekk bisu àjjuma tey ji la fi dajewaat ak bisu àjjuma kon bisu tey bi moom ala doome na mel na ni am na ay kàddu yu bëgg a jottali maanaam mbokk yi nga xamante ne ñoom ñoo fi teew bu ko defee ñu jottali la ko rek incha allahu waaw lañ cay teg rek sëriñ bi nee na gannaaw loolu li mu ciy teg mooy li ñu fi dajale nii mooy li nga xam ni moo ñu fi dajale nii Baye Aliou mu ngi nii toog nee na waajuram wu góor di Baye Aliou mu ngi nii toog waajur wu jigéen mu ngi nii waajuram wu jigéen di soxna Ami Sarr mu ngi nii toog samay bàjjen ñu ngi nii ay bàjjenam ñu ngi nii toog samay kilifa ci wàllu ndey ak ci wàllu baay sëriñ bi nee na ay kilifaam ci wàllu néeg ndeyam ak néeg baayam ñu ngi nii teew sëriñ bi nee na ñoom ñëpp ñu ngi fi dafa doon teraanga ju rëy nee na te lii dafa doon teraanga ju rëy bàyyi ko ba Siin ñu di ko teeroo sang bu tedd bii sëriñ Cheikh Ndigal Sène muy bank yi nga xam ne muy photo yi nga xam ni gaynde lañ ko décoré loola nag sëriñ bi nag nee na loola nag nee na du hasard nee na loolu moo tax woykat yi nga xam ne dañoo bàyyeekoo jaxaaw ba ñu ñëwee ba toog rek teppeeguñu bank yi dañoo woy ne gaynde góor a ngoog
moo tax ma may leen xaalis. nee na moo tax sax mu yëkkati xaalis may leen. moo xam ne ñoom seen way wii du neen nag. ñu teppi kii yi. ñu teppi bang yi nag. bang bu ci ne. bang bu ci nekk rek. yor bopp gaynde nag. nee na mu xam ne loolu moom du hasard. sëriñ bi nee na kon. fii moom. dara du fi neen. moo taxit. sëriñ bi nee na loolu moo taxit. ci bato bi lañ leen indi. ci bato bi lañ leen indi. ñoom seen jëmmi bopp. ñoom seen jëmmi bopp. waxuma li mu jar foofu. waxul li mu jar foofu ca Siin. waaye bi mu yegsee ba Ndakaaru. waaye ba mu yegsee ba Ndakaaru. pour mu jot ko rek. téeméeri junni. ak fukk. nee na moom lañ ko ci laaj. maanaam pour mu dugg ci loxoom. fekk jënd nañ ko ba noppi nag ba indi ko Dakar ñu am roq buñ ko dugal. balaa nga koo génnee foofu nag di nga joxe téeméeri junni ak fukk. pour jot ci rek. nee na pour jot ci rek. ñu ciy sant Serigne Fodé. Serigne bi nee na mu ngi ciy sant nag Serigne Fodé ñing mu soxna Ndey Ndaw. mi nga xam ne. moom mi nga xam ne. moom laa tuddee Ndey Ndaw mu ndaw. moom la tuddee soxna Ndey Ndaw mu ndaw. jox ko ko. doomam ji nekk Siin. doomam ji nga xam ne moo nekk Siin. moom moo taxawul sëriñ bi bang yi. mu liggéey ko ci usine bi. spécialement pour Serigne Cheikh Ndigal Sène. déet sëriñ bi nee na bang yi ngeen di gis nekkul ay bang yoo xam ne daa fekk ci marché ba muy jaay ñu jënd ko. dañoo dem ba ci usine ba. ñu wut ay matière am. liggéeyal ñu ko nag. ba mu mel nii mu mel. mu fas yéene koo teeroo sëriñ bi nag. nee na di ziyaare Baye Omar bu baax. moom it yàlla tombele na ko ci. ak Cheikh Matar Seck. bu Gambi. moom it daanu na ci. kon sëriñ bi nee na yéen ñëpp daal. yàlla suñu borom moo leen ci boole. di ziyaare soxna Aysatu. soxna ki nga xam ne mooy soxna Mbay Seck. ak soxna Mbayang. bu ceebo sëriñ bi nee na ñoom ñëpp daal ay kilifaam lañ. nee na yàlla boole na leen ci. Mbay Sekk bu Gambi. noonu kazaalika. jaaraama ñi ngi daal la gisagul moom. bu dee jege na fi daal. ngeen woo ko nag. balaa bang yee fatu. nee na daa xamul fan la koy jébbalee sëriñ bi. ndax dinañ ko mën a fekke wala duñ ko mën a fekke. sëriñ bi nee na loolu moo waral lii. kon sëriñ bi nee na bang yaa ngoogu. muy ñaan yàlla suñu borom. sëriñ bi daloo ko. ci bismillahi rahmaani rahim. mu ràpp ci alhamdulilahi rabbil alamin. dana te bu fekkee ni. yu gën a yéeme yi. am na ci àdduna bi. ak fu mu mën a nekk ci àdduna bi rek. sëriñ bi nee na bu soobee yàlla. nee na dina ko indil sëriñ Cheikh Ndigal Sène. nee na fii ci Sénégal. kon sëriñ bi nee na mu ngi seere loolu. ñi fi teew ñëpp. sëriñ bi nee na bëgg ngeen xool bang yi. nee na seen xol sedd. te mu wóor ko ne ku ci xolam sedd. nee na xolam dootu tàng ba illaa yawmi diin. loolu rek ma waral loolu. jaaraama ñing. jaaraama ñing jaaraama ñing jaaraama ñing jaaraama rek si seen magi Cheikh Babacar Sène ñëpp Cheikh Modou Ndiaye yaakaari góor ñi yow laa yaakaar yow laa doyloo yow rek laa gëm ñing waa jàngoogu mooy borom ilaa yaxaadilaaw ma lam yekku nii waaye wala yekku na abadan mun ki nekk gaa yi yaa leen gën fuuf yaa xare kër gol yaa xare njàmbur waaye yaa mën kamadu jaaraama sama yaakaar. sëriñ bi nee na kon mbir maa ngoogu. nee na muy sant nag sëñ Matar Faye mii. ak waa ahlu Dakar. mooy daayira Ndakaaru bi. nee na jëwriñ yi mu àndal. Baay Faal yi ak Yaay Faal yi. ñoom. sëriñ bi nee na macha allah. nee na moom sëñ Matar mii. moom la joxoon téeméeri junni. mu dem port. fexe ba jot bang yi. ak lamp bii nga xam ne. maanaam lamp bi moom. maa ko wutal sëriñ bi. moom moo ko wutal sëriñ bi. damaa gis ne bésu gàmmu. ndax dafa gis ne bésu gàmmu. lu wër njàmbur. dëkk yi amuñu courant. mais comme dëkk yi ci bari amuñu courant. day lëndëm. nit ñi di réer. ku dem Ndakaaru nag. xam nga lamp ngor. lamp ngor a ngi nii nag. mu indi ko njàmbur siin nag. muy wëndeelu. téeméeri kilomètre lu wër njàmbur. abiyon sax dina ko gindi. fu waay tollate daal xam ne fii mooy njàmbur. nee na loolu tax mu wutal ko sëriñ bi. sëriñ bi nee na loolu it mu ngi leen koy seere. ci zaahir ak ci baatin. sëriñ Matar sëriñ bi nee na jërëjëf. jërëjëf. jërëjëf sëriñ Matar. nee na xolam sedd na guy. nee na kon day def ñaan rek. nee na jërëjëf Faye. nee na bu ko defee.
bu ko defee. sëriñ bi nee na bu ko defee. dama xamul ban waxtu la ko sëñ bi soxla. nee na daa xamul ban waxtu la ko sëriñ bi soxla. ban xaal lañ ñuy fekk. ak ban xaal la ñuy fekk rek. comme maa ngi dal léegi. waaye comme mu ngi ak dal fu mu toll nii. mu yónnee ñëpp rek. sëñ Rijal mu ngi nii. sëñ Pape Rijal mu ngi nii. Assane mu ngi nii. sëñ Assane mu ngi nii. dafa mel ni sëñ Babacar loxoom daa xaw a jàpp. sëñ Ousseynou Bato bu teewee rek teewal na sëñ Babacar. kon loolu rek moom mooy mbir mi. sëriñ bi nee na ñëpp nañ dekk seen i loxo. nee na ñu defal leen ñaan. nee na ci barke sëriñ bi. waaw télé bi amiin. la ca tege. sëriñ bi nee na la ci tege. waa télé bii. waa télé bii. nu télé bi tudd sax. nee na CR info. waaw. TV. FTV. CGR info TV. waaw. moo nekk nii. GR. info TV waaw. waaw kay noonu la télé bi tudd. télé bi a ngi bàyyeekoo ba Ndakaaru. télé bi mu ngi bàyyeekoo ba Ndakaaru. moom itam. moom itam. ànd ak sëñ Matar. ànd ak sëñ Matar. ak waa Ndakaaru yëpp. ak waa Ndakaaru yëpp. fas yéene. bés bi yëpp. bés bi yëpp. mu jël ko. mu jël ko. di ko teg Ndakaaru. nee na di ko teg Ndakaaru. ak ci àdduna bi yëpp rek. kon sëriñ bi nee na jaa ngeen jëf. yal na yàlla barkeel seen liggéey. ci darajay yonente bi. ci barke sëñ Cheikh Ndigal Sène. sëriñ bi nee na mu ngi leen di seere xolam sedd na guy ci yéen. nee na nii ngeen ñëwee ci jàmm. yal na ngeen delloo noonu ci jàmm. ci barke sëriñ bi jërë ngeen jëf.